Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ok, ñu top ñu bàyyi xel ala kulli halin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci top ñu top di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu boole ñu defal ñu aduna ak àllaaxira ala kulli halin seen jotaayu asrar ki leen ko defal seen mbokk Serigne Mamour Sylla ko def asrar ala kulli halin ci jotaay yu am solo yi ñuy def ak yéen ci jox leen xam-xam asrar tey dañu indi laat secret bu am solo lool boo xam ni képp koo xam ne dafa am faru rab wala rab bloqué ay mbiram lii mooy li nga xam ne moo koy dindi ci lu gaaw insha allahu taala say mbir lum dëgër fekk rab moo ko waral bokkut ak nag yeneen xeet yi nga xam kuy daanoo rab ak wala yu mel noonu nga xam ne joxoon naa ko muy soo taarix boobu ànd ak farax ñaasi waaye bi nag koo xam ni rab daf koy yàqal lu mel ni faru rab tee ko sëy wala mu tee ko am borom kër xeet yooyu solo bi mi ngi naan leer ñu koy jëfandikoo waaye képp koo xam ne képp koo xam ne itam rab dafay dugg ci ay xalaatam di ko xalaatoo wala mu di ko def loo jëfi safaan insha allah yoonu xam-xam a ngi nii woo xam ni yoon ñaan yàlla la soo ko jëfandikoo te jublu ci ñaan yàlla insha allahu taala bu ko suñ borom nangoo dana ci am tawfeex bi nag danañ leen joxaale li nga xam ne moom lay àndal ci jeexantal vidéo bi insha allah duñ ci tee dara du soxla ñuy wax ñu woo ñu donte sarru bi jar na ko waaye ñu ak jàppandal ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu topp te xam-xam asrar ñor leen insha allah ñuy ñaan nag ngeen yaatal vidéo yi man koo partager seeni mbokki dong daara ñu mën cee jariñu ndax yéen ji mooy loolu mboolem ñi nga xam ne yéen ñuy topp itam ñu leen jox xam-xam bi ngeen ci yënguwaat di yëngu ci wàllu ñaan nit ñi yaakaar leen di ñëw ci yéen képp koo xam ne dooleem matew ko na ngeen ko teg lu dooleem attan insha allahu taala ku dooleem mat nag ngeen ko teg loo xam ne dooleem mën na ko insha allahu taala amul benn ayib insha allah waaye ala kulli haal képp koo xam ne dafa am faru rab moo xam mu tee koo sëy wala mu tee koo am soxna insha allahu taala boo jëfandikoo lii ni ñu koy waxee ni ñu koy leeralee insha allah bu neexee yàlla da nga am tawfeex ca loole insha allah képp koo xam ne tam rab day yàq ay mbiram maam ci yàq yi nga xam ne bokkut ak di la daanuloo ak di la sayloo yu mel noonu bokkut ak yooyu insha allah boo jëfandikoo sirru bi suñu borom mën na ci def tawfeex insha allah sirru bi nag da ngay bind ñaari sóoratu taarix waaw maam dafay nekk sirru bi da nga koy bind ñaari yoon moo tax ma def ci taktub deux boobu ma def noonu loolu la bu ko defee nag benn bu ne sóoratu taarix ba'da kulli aaya nga def ci ayatul kursi mooy allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ba ca wa huwa al-aliyyul azim ja dañuy bañ mu jël temps moo tax ñu taay ko bind ko indi waaye ñu bari ci yéen danañ xam ne ayatul kursi mooy loolu waaye léegi dañu bàyyi xel ñi nga xam ne seenum njàng dafa soriwul ba bu ñu déggee ayatul kursi dañu yaakaar ne li ñu war a bind mooy ayatul kursi donc waaye ayatul kursi mooy aaya bi ñuy wax aaya kursi yu te mooy allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la taaxuzuhu sinnatun wala nawmun ba ca wa huwa al-aliyyul azim insha allah wala fe ila axiri suura maanaam ba'da kulli aaya ci suura taarix nga jël ayatul kursi ba saar wa jeex insha allahu taala nga boole ko ak xaatimu musallas bi mooy musallas bi nga xam ne mooy musallatu taarix muy suuratu taarix musallas bi nga xam ne moom xaatimu suuratu taarix la moom koy booleel nañu ko indil su ko defee nag bañ na ko ba al awal ñu def ko taxdilu al awal maanaam bu njëkk bi nga sangu ci bu ñaareel bi nga takk ko insha allah taala bi ngay sangu ak bi ngay takk bu ci ne dafa am lu muy àndal insha allah kon loolu la ñuy leeral ngeen bàyyi ko xel jaroon na ndax ñu tee ko ni ko soxla ko ne moo ñu xool lu mu barkeeloo waaye dañ koy joxe ni képp koo xam ne am na lu mu barkeeloo ngir suñu borom gën a barkeel bu ko soobee mu dugal ko wala itam bu ko soobee mu defal ñu ñaan insha allah dañuy bañ doonte xam nañ ne dañuy xaw a tënku dañuy bañ wax ko ba pare nit ñi woo ñu du ñu mën a jot moo tax dañ koy baaxe fii ku ci mën a barkeelu nag xëyun ku ko mën itam mu ñaanal ñu insha allahu taala ndax xam-xam surtout xeeti faj yi dafay baax ni muy baax nga xam ne boo ko bindalee kenn
ngir jublu koo fajal mu teg dara ci sa loxo noonu lay baaxee itam boo ko joxee kenn ku ciy faj loolu sax moo rawati moo tax waaye nag comme suñu yéene mooy laay birante rek nañ ci teg benn coono incha allah ala kulli xaal daal ko am lu barkeeloo su ko barkeeloo xayrun bu ko defee itam ñu ngi sàkk mu ñaanal ñu suñ borom dolli ñu kaaraange ak dund gu barkeel gu wërsëgu yaatu incha allah kon dañu indil xaatim balaa ñu indil xaatim ñu wax leen li nga xam ne moom lay àndal mooy bi ngay sangoo dafay ànd ak xasum guy waaw xasum guy gi yoo xam nag boo koy wut li gën mooy mu bañ a gis jant maanaam gannaaw takkusaan bu jant bi duggee timis gi dugg noonu wala guddi gi wala itam suba teel gi waxtu suba balaa jant bee génn insha allahu taala wala waxtu bu mën a wut daal mu bañ a gis jant bi moo gën su ko defee bi muy sangoo bay ànd ak xasum guy mi insha allahu taala beneen bi nga xam ni daf koy takk reenu guy lay àndal bu fekkee koo xam ne dafa nekkul ci dëkk yi nga xam ne dafa am guy nekkul ci àll yi nekk ci lu mel ni taax yi wala mu nekk bitim réew ndax bay na ñu topp ñoo xam ne ñu ci bitim réew ala kulli haalin mën naa jënd rek comme te doy loola mën naa jënd xasum guy ak reenu guy xas mi nag moom lay def ci bi nga xam ne moom lay sangoo reen bi daf ci wut lu yem bu amee benn sax baax na dagg ci lu tolloo ko galañ rek defaale ko ci biir téere bi insha allahu taala di yàlla képp ko def te jublu ci yoonu ñaan yàlla bu neexee suñu borom subhanahu wa taala insha allah da nga am kaaraange bu baax ci mbooleem xeeti rab yooyu dañ la yàqal insha allah waxuma la dara waaye ku ne xam na ni kursi yu dong dafa doy sëkk ci dàq rab wa zamaa'i wa taarix dong moom itam doy sëkk ci dàq rab ak faru rab wala kulli àddin saxu baa ngi noonu ñu leen koy baaxee di leen ñaanal jàmm ak taw waaye di ko sàkku ci yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh